yëkkati lépp teg ko di jëfandikoo sëñ Tuubaa gi sama diggante ak ñoom ndax noo bokk te ñu ma ëpp at kon bu ñu dajee ci ab jataay ñoo war a digle ñoo war a tere waaye dañoo jëfandikoo nag sëñ Tuubaa gi moo tax saa bu mu bokkee ñoom ab jataay duñ nangoo xam duñ nangoo man kon loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax di ñaan yàlla ci barkeb Sëriñ Tuubaa war ma jooju ñuy jox ci Sëriñ Tuubaa tax yàlla na yàlla defal leen ci lu kawe seen jort barkeb Sëriñ Tuubaa mu mel ni nag tey bis bii dañ ci seede lu gàtt ci Sëriñ Moustapha moom day jëmm la joo xam ne addunaam sépp da koo jeexal ci jaamu yàlla ak liggéey kenn mësu koo séen ci tooñ kenn mësu koo séen ci ay caaxaan waaye mësu a toppante kenn ci lenn lu mu mës a amit delloo na ko ci yoonu yàlla mësu a denc ñaar dërëm mësu a denc dara te lu ne daana ko am lépp da koo delloo woon Sëñ Tuubaa kon nag bu njaboot gi dajee fii di ko ñaanal mel na ni loolu la doon liggéey ndax nit kat bu fi bàyyi ko léppam day dagg ba mu des doom ju baax joo xam ne dalay fàttaliku di la ñaanal yàlla loo defoon ci yoonu yàlla daara ab teen juma sëñ Moussa yàlla defal na ko tawféex ci yooyu yëpp bàyyi na ko gannaaw kon yàlla na yàlla yokk yërmaane fa mu nekk barke Sëñ Tuubaa njaboot gi mu fi bàyyi itam ñu di ay doom te seex nekk seen kanam yàlla na yàlla sàmm ko te taxawu ko moom it mi ngi ci la ko baayam yare woon te bàyyee ko bi mu gisatu sëñ Moustapha maam Cheikh mi mooy baayam moo di sëriñam moom lay déglu ci lépp maam Cheikh nag moom mën na sëriñu ku ne nag ba tax nag moom am na tawfeex yi bi ko bàyyam bàyyi ak moom it déggal na ko topp na ko kon bu wootee bis bii di fàttaliku bàyyam ñu ngi ko ci ñaanal yàlla yàgg koo taxawe barkeb Sëñ Tuubaa barkeb Cheikh Ibra kon daal ci gàttal waxtaan bi mën a gudd ndax barab bii bu nu fi toogee am na yoo xam ne duñ ca mën a àgg ngir suñ diggante ak sëñ Moustapha bu taxawaatee dana am yoo xam ne buñ ko yéenee waxit barab bi ak fàttaliku mën ko du may waaye ci gàttal daal lépp solo mooy ki ñuy defal bis bi daal as gor la ab jullit la taalibe Sëñ Tuubaa la ku daan liggéey di jaamu yàlla te koo mësatoon ko jéggal na la te yàlla tax ak Sëñ Tuubaa jëmm ju mel noonu nag lii rek les ko mën a fàttalikoo fi bàyyi ko mbooloo mi daje ñu jàngal xuraan jàng xasida sikkar liñ mën ci seen wërsëgit ñu dajale ko sante ko berndeele ko mbokk yi fi nekk yëpp ak Sëñ Tuubaa te looy matal nañ ko sëkk ñim fi bàyyi ñu di taalibe itam ci turu seeni jóoriñ njaase sàll mi ñu ba xëri ak mag ñi nga xam ne ñoom la bokk la nekk fii ci dëkk bi ku mel ni magu toob Cheikh Bopp ak ñi fi wàcce nekk Tuubaa ku mel ni suñ bàcc Sarr yaatu nañ waaye buñ tuddee ñooñu ku xam sëñ Moustapha wala nga xam kër sëñ Cheikh Balla soo déggee ñooñu da nga xam ne ñii kat ñooy ñii dëkk ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di ñaanal ci ni ñu fonk seen cër bii ñu am ak niñ ko jàppe te yàlla tax sëñ Saliou Mbacke daf daa wax ne nit ku ne la ko war ci lañ koy gërëme ci lañ koy nemmi ko ñoom nag li leen war ñi ngi ci ñoo leen ci sant bu baax di fàttaliku mboolem mag ñi nga xam ne it ñoom la nekkaloon fii ci barab bii di fi jaamu yàlla ñii mbooloo nañ ci tànn sëñ Góora Njaay
ñaanal ko yàlla yokk yërmandeem ak mboolem mag ñi fi nekkaloon di liggéey ñëpp sun borom fay leen te yokk yërmande ci ñoom ca kanam Seex Ibra kanam Sëriñ Tuubaa yàlla mën na ko yàlla na ko def waxtaan dafa mel ni yoo xaw bett waaye buñ ko waajaloon lañ xam ci sëñ Moustapha xëjut benn jataay waaye moom daal ab taalibe la bu am ngërëmul sëriñam mbokk la mu am ngërëmul ay bokkam dëkkandoo la bu am ngërëmul ay dëkkandoom yàlla na yàlla fayal na ko yàlla na yàlla sàmm njaboot gi mu fi bokk gi mu fi bàyyi yàlla na yàlla teg ci loxo barke Sëriñ Tuubaa kon jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéenay taxawu bis bi yàlla na yàlla jàpp leen ba fépp ngeen bëgg mu àgg fa yàlla na ko fa yàlla àggale barke Sëriñ Tuubaa